aussi ñu gën a jege sénégalais parce que si on a tous les mairies daf ñuy permettre aussi suñu liggéey gën a yomb parce que bu boobaa lépp dina leer mais bu dee dafa am mairie yoo xamante ne peut-être que ñoom ñoo ko yor opposition bi moo ko yor dina am loo xamante ne peut-être mën nañu ko nëbb ñun duñ ko mën a xam moo tax élection yi di ñëw incha allah dinañ si am taxawaay bu am importance. dafa am ay mairie yoo xam ne ñu ko yor daanaka ay guy lañu ku mel ni mairie Saly mairie Malicounda. waaw en fait loolu je pense que fu mu toll nii commencé na jeex Sénégal guy moom je pense da ngay liggéey rek Sénégal yi ànd ak yow liggéeyoo Sénégal yi teggil parce que nag xam nga bu njëkk ba politique bi amoon dafa jeex te je pense que ñun on a travaillé par rapport à ça pendant des années et des années je pense que la commune de Malicounda yow xam nga loo si xam depuis des années 2018 la commencé di si liggéey ak xale yi parce que non seulement suñu objectif mooy ko woon dem ba wax xale yi nga xamante ne ñoo nekk dans les communes surtout les communes rurales xamal leen ne il faut que ngeen su ngeen amee si biti delluwaat leen seen biir commune ngeen liggéey li nga xamante ne moom moo nekk si seen dëkk yi pour que dëkk yi mën a développer te loolu incha allah comme ni nga xam ñooñu moom je pense élection yi passé am na loo xamante ne ñun def nañ ko fa élection présidentielle la commune de Malicounda Saly aussi on a gagné élection législative yi peut-être la ñu gagné Malicounda te loolu aussi dafa am lu ko wëndu woon te ñun on a compris tout incha allah le moment venu on va rectifier tout pour que ñu mën a gagné Sénégal commune Sénégal yëpp. question bu ma la laajoon keroog mais dama koy bantuwaat le maire de la commune de Malicounda keroog dafa wax ne assemblée nationale temps de parole bi nga xam ne moom la ñu jox kujje politique yi dafa néew 3 minutes mu ne mu jàpp ne règlement intérieur assemblée nationale dañ ko war a xoolaat yow nag moo ko jàng. waaw su lee xam nga keroog bu muy posé question dafa am na tontu dama ko ne moom déjà nañu tontu d'abord nan la gérer woon DMTA su jógee foofu mu wax ñu nan la doon gérer kudd bi nga xamante ne dëgg nañ ne am na ñoo xamante dañ doon xëy foofu di liggéey te duñ doon xëy yëpp dëgg nañ ko mu wax ñu aussi nan la doon gérer foncier commune Malicounda suñu waxee loolu ba pare moom mosu wax et puis comme ni ma ko waxee tout à l'heure lui il était là pendant 12 ans assemblée li fa am ñoom ñoo ko fa bàyyi lu tax waxu fa woon waxu si woon ba léegi mu xaar ba génn nag moo ko si mën a wax kon wax yooyu mooy li ma wax toujours rek ay waxu kasaw la yoo nga xamante ne nekkoon nga si bu muy neex waxoo bu mu naqare na nga commencé di wax loolu ñun nekkuñu xam nga ñun lu ñu intéressé tey nan la ñuy def ba redresser li nga xamante ne moom la sénégalais yi bëgg te je pense que l'Assemblée nationale ki fa nekk El Malick Ndiaye mu ngi si yoon boobu ba nga xamante ne ñoom temps ba nga xamante ne sax soxla nañ ko si biir assemblée ñu leen koy jox cër bi nga xamante ne moom lañu nekk bi ñu leen war a jox assemblée ñoo leen koy jox te pourtant ay temps ba boo nekkoon opposition pour ñu joxoon la loolu c'était un peu difficile kon côté boobu moom waa ji moom bëgguma sax waxam parce que nous tous on se connaît